jaay sama gars yi maa leen di bëggee ñëpp ñuy bëggee Malathion TV benn short vidéo bu may def la parce que dama gis laataa may ñëw nii benn xeexu député benn waaye di dóor Awa Ndiaye defe naa mooy kii waxoon wax yu ñàkk teggi ni Serigne Moustapha Sy tu vois vraiment je trouvais pas sa raison d'être si lieu boobu noonu quoi mais xam naa peut-être provocation la wala dara mais xam nga tey jii dafa am ñoo xam dañu naan li ñuy joxoñ li ñëpp di joxoñ maa koy laal mais tamit li ñu di joxoñ boo ko laalee rek am lu la laal loo xam ne du laal ñeneen ñi quoi tu vois donc yar ak teggin dafa baax mais li ma bëgg wax rek mooy maanaam tey jii muy wàllu député muy wàllu maire tu vois maire yeeg yooyu noonu pour man dañu war a xoolaat ni ñu koy defee quoi parce que maintenant n'importe qui est député n'importe qui est maire pendant ce temps il y a des gens yoo xam ne tey jii ils sont là dehors am leur diplôme ils sont fil liggéeyu ñu defuñu dara nga gis ay bac plus 7 ñu yor ay wari wala nga gis ay bac plus 7 ñu jaay ay café ci mbedd mi nga gis ay feccakat ay ancien feccakat wala ay ancien pute sax ngay wax ils sont fil ñëw ñu def leen député ñi ñuy wax ko loolu ça rend frustrant pour moi war nañu mën a teg clause yoo xam ne maanaam tey jii ñu ne balaa ngay nekk député au moins que da ngay am licence au moins que tu aies une licence pour mën a postuler pour nekk député pour nga nekk maire si dëkk balaa ngay nekk maire nga am benn licence tamit mais da ngay jékki-jékki ku mel ne ay Ndoye Bane da ngay animer say émission tës ak xawaar bu mu neex la nga ñëw ñu def la maire pendant ce temps booy ñu ngi jàng am ay problème am job tu vois donc dëkk boobu vraiment man je comprends pas quoi parce que tey amatul ay normes ay règles ba tax tey jii maanaam ñu am les hommes qu'il faut à la place qu'il faut quoi tu vois vraiment lii mooy waral tey ñi nga dem assemblée ñu fay téye santeeg ñi di wane seen wang SAFL ñi di defal leen quoi tu vois on est en perte de valeur quoi tu vois lii moom vraiment bu ay Senghor ñëwaatoon wala Abdou Diouf ne leen metti quoi mais depuis Abdoulaye Wade ba léegi ba nit ñëwee nii n'importe qui est ministre n'importe qui est maire n'importe qui est député on doit remédier à cela quoi beneen may wax mooy maanaam Jules Sambou vraiment man su ma xalaatee gendarme yi ba léegi rek sama xol day yàqu quoi boole ci gars yi di posté ay député buy toog naan ku fi déconné dañ lay c'est des aveux indirects quoi ay ku fi déconné dañ lay jël takk la géej sànni la dóor la jën yi lekk daggate la lekk la affaire yooyu xam nga loolu c'est des aveux nga ñëwaat am keneen ku wax loolu naan ay portable Pape Alé bi ça a parlé ñëw rayaat ñii nii quoi tu vois Sénégal mel ni Mexique quoi tu vois boo ñëwee tey ji wax loo warul wax wala comme ça yam si ay gangu États-Unis quoi boo snitché boo yoolee wala nga wax dara ñu jàppala rey la comme xaj et puis c'est impuni mais bu daloon sax si ay côté maanaam tey jii des malfrats ñoo xam ne tey dañoo yàgg agressé ay station service di rey ay doomu jàmbur ñooñu bu ñu leen jàppoon def leen nii du ma metti tu vois bu ñu jàppoon tey ji ab Farba Ngom def ko nii du ma metti koo xam ne tey ñi amuñu hôpitaux amuñu dara mu jël ay 980 millions denc këram ñooñu ñoo mérité tey ñoo ñu jàppaleen daggate leen tu vois mais des gens yoo xam ne tey jii ñoom dañoo défendre seen couleur nationale gis naa nekk gendarmerie bi ñu nekk tey jii ñu commettre ñoom crime mu nekk un crime impuni kenn ki ñu jàpp ko ñëw naan teer na il était méconnaissable mais xanaa bu man li may wax toujours rek tey ji ay jën bu ñu la lekk boo labee bu la jën di lekk sa bët lay dindi wala sa bakkan mais jën kay du décapité ay bras ay loxo ay tête keneen ki tey ji moom kenn xamul fu mu ne rey nañ leen pare nañ ci nii quoi tu vois gendarmerie moom léegi c'est du n'importe quoi gendarmerie léegi amatuñu benn kii quoi tu vois donc amatul benn éthique amatul déontologie quoi te dafa commencé bëri quoi léegi gendarmerie yi fu léegi bu njëkkoon ils étaient des références mais léegi moom daal lu ne nga fay gis quoi tu vois Pape Alé Niang mi ngi ci kaso bi te gëm naa ne man du génn tant que élection yi jàllul pour man tant que élection yi jàllul du génn parce que su génnee tamit dina wax ci dossier bi te gars yi ils vont pas lui donner cette occasion waaw donc daal Sénégal léegi daal ku dee yaa perte quoi may wax tamit Macky Sall def récupération dem ci match bi ñu gagné SAFL tu vois nga gis barrière mu ne lii c'était prévisible ay boy yu ñu fay la ne leen bu match bi jeexee rek fekkee Sénégal am na ndam ñëw leen buntu palais quoi tout ça pour wane ne tey jii des images qui vont traverser le monde pour wane ne maanaam tey jii le peuple le président Macky Sall est aimé par le peuple troisième mandat bi gars yi mën na ne parce que gars yi ñoo ko bëgg Sénégalais yi ñoo ko bëgg ba léegi man mën naa concevoir tey jii kay gars yi bu ñuy def ambiance ñu ñëw palais du am grille du am dara mais boo gisee barrière yooyu ñu teg kay mu ne ñi dañu sóoroon ne maanaam léegi wala buntu palais day am chaque jour barrière man de ba ma daan jaar daal am barrière yooyu garde rouge rek laa daan seen mais ñu def fa ay barrière c'est-à-dire que ay boy dañu fay ay 5000 neen bu match bi jeexee ñoo nga groupe ne président yaa ko yor ñu gën a def seen show boobu noonu pour jéem a time suñu xel yi quoi donc gars yi bu ñu tombé si dans le piège quoi maa ngi bëggee sama gars yi di bëggee ñëpp Malathion TV la maa fi jaaroon naa ñëwaat seen vidéo temps yi vidéo yi mi ngi gàtt mais tamit ñàkk jot rek quoi mais laa ngi ñu gën a daw di leen sama sponsor officiel Jim 77 515 15 16 77 515 15 16 bëggee sama gars yi